والصلاة والسلام على صاحب القدر والمقدار سيدنا محمد سر الكون والنور الوجود وعلى آله تحبين الطاهرين التابعين ومن تبعهم بأقوالي بإحسان إلى يوم الدين gannaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñaan gërëmande yàlla wàcce suñ sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane mu law wàcce ba seen sëriñ xalifa Cheikh Ahmed Tidiane ki ko doon ci maqaamam bu feeñ ba ak bu nëbb ba doon mbootam muy Mawlana Cheikh Ibrahim ñi ñëwaat ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yaakaar naa ñeenteelu fanu burdu tombeeg le 17 ci weeru tubaab 17 août di guddi gi nga xam ne li ñuy wax rek almaru ma rahali ku nekk rek gan gu nekk moo bagaasam mooy ànd te ñin ñëpp bagaasu Cheikh Ibrahim lañ nii la ko daan defee guddi gu jot ba sa boo fekkee yaa ngi teewlu Medina da nga gis ne siti Medina yëpp a ngi live di jàkkarloog al amin baaba muy def mawlid comme niñ koy defee nii kon fiñ koy defee nii mooy siñ Medina mooy tamit siñ pàkk bi nga xamante nii am nañ ngànt teewee ko fële waaye mën nañ ko defee fii comme ñoom niñ koy defee ndaxte niñ ko jàngee fii ñoom noonu lañ koy jàngee ñoom min qabliya bi la ñu jàng bañ paree jàng mawlid badian bi suñ paree daal di tëj waaw ñun dañuy jàng mawlid badian bi jàng bu baay bi doog a tëj kon comme ni nga ko waxee ci téere bii rek ñu tiim nga xam ne moom la ñuy bigal moom la ñuy jàng ba ci guddi gàmmoo ga sax moom la njabootu baay gi di tafsir mu wax ne wa sallallahu maa ngi julli ci wa salla yàlla na yàlla julli ala sidina si suñu sang bi muhammad wa ala ali ak ñoñam xaqiqadri si dëgg-dëgg dayoom wal miqdaari ak kemam alasim ba aji màgg mu ne hasa lii de maa mooy la nga xam ne kaana nekkoon na moom yaquru di ko jàng sayxuna suñ sëriñ bi wa wasilatuna ki nga xam ne mooy suñ wasila illa rabbi jëm ci suñ borom bi sallallahu alayhi wa sallam kii al qutbu muy qutbu bi muy Mawlana Cheikh Ibrahim rabbaani kay ko jóg borom bi wal xawsu mooy xawsu bi azamadaani kay aji jublu boromam saahibul faydati borom faydu ba at tijaani kay ko jóg tijaan a cheikha sëriñ ba alhaaji ibrahima ibnu alhaaji abdullahi mu ni moo doon jàng lii al kawlax yi mu ngi ko doon defee kawlax at tijaani kay ko jóg tijaan inda istilaali rabian awal mooy rabian muhammadiya rabian nabiwi mu ni mu ngi ko doon jàng su weer bi feeñee rek lii ñi tijjee nii moom la daan jàng waaw fii layaali baada wasifa mu ngi ko daan def gannaaw buñ defee wasifa moo tax boo xoolee Medina dañuy wasifa ba pare doo ko def mawlid mu ni kaana dana nekkoon na yafanloo di ko def misasaale ko comme nii Seydina suñ sang ba al badian al halawi badian tamit nii la ko daan defee moom badian moo jàng kii bi alam bi shahril mawlid bi bu njëkk bi moom moo ko tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw waaye nag bii ñuy firi nii Abbas moo ko tagg baayam la nga xam ne loolu yombut sa baay nangul la ba tagg la wutee naag Aboo Jahli nga xam ne Aboo Jahli baayam la Aboo Lahab baayam la waaye kenn taggut ko si waaye dañ ko daan xas ba Aboo Jahli sax moom jabaram da daan jël matt di ko teg ci yoon wi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la daan jaar di julli ji ngir gàllankoor ko ngir bëgg koo lor ba tabat ya daa wàcc ci kawam tabat ya daa abi lahabin wa tabat ma ax naa ba mu jeex mu ni min qabliya sa njëkk nag tibtat sa njëkk yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min qabliya gi li mu firi si arab mooy njëkk rek comme tey nga ne njëkk dara amoon na lu amoon waaye min qabliya bu fekkee da nga koy firi si xaqatu muhammadiya min qabliya njëkk dara di xam lay firi njëkk dara di xam tibta teeyoon nga fii silaali ci ker yi maam njëkk dara di xam
yow teeyoon nga nekk ci kër yi fii mustawdan ci pàkk bu ñuy wax pàkk mustawda mustawda mooy fi nga xam ne fa la aadama nekkoon ak xawa sa garab gi nga xam ne moom la leen yàlla tere woon ne bu leen ko lekk mooy waqul naa yaa aadama uskun anta wa zawjuka al janna wa kunaa wa kullan minha raqadan haysu sihtuma wala taqraba sajarata fa takuna mina salimin dëkk leen aljana waaye mbooleem garab tee na ñeel leen ba mu des garab gii bi nekk si mustawda bu leen ko laal bu ngeen ko laalee bokk ngeen ci ñi tooñ kon garab gi bu leen ko laal garab googu soo koy firi si xaqiiqa bu nekkee ci péew yàlla bi yow dañ lay tere sariya kon ñoom fi ñu nekk noonu péew yàlla bi la mu ësal kon kooku dañ koy tere mu laal sariya ndax fi nga nekk noonu mënoo faa nekk di julli mënoo faa nekk di xoor mënoo faa nekk di génaaska mënoo faa nekk di tudd baati seede bi yàlla kese léegi nag garab googu juróomi bànqaas lay am garab ga mooy sariya juróomi bànqaas ya bànqaas bu njëkk ba mooy saadataani mooy baati seede ya bànqaas ba si topp mooy arkaanu salaati bonko julli ya bànqaas ba sa topp mooy arkaanu sakaati mooy hasaka bànqaas ba sa topp mooy arkaanu saw mu muy xoor bam juróomi ponk yi jeex garab googu nag taxaw ñi ngi leen bu leen ko laal ndax suñ ko laalee la danañ xam ne yéen ñii kon nekkatu leen si fànnaaw xam nga tey maj sóob su fekkee dafa jeex tàkk ci yàlla am na si jamono joo xam ne foo ko cuq rek da ngay gis ne kii ba léegi mu ngi jeex waaye am na foo xam ne su fa yeggee rek nafsu lay demee waaye nekkatu si xaal moo tax da nga koy gis rek su fekkee ne mënoon naa naan biron bi ba mu jeex ci aalam am na bis mu nga jox ko du ko mën a naan nga xam ne kii kon wàcc na waaw léegi nag lan moo tax ñi xam ne aadama mii am na bàqaaw nekkatu si fànnaaw muy xawa dafa ñëw dik ko nguur pour nafsu la xam nga ñu xam ne kon kii wàcc na garab gii soo ko lekkee yàlla de dootu la ëppaleti dara loolu la ko seytaane wax xam nga kon nafsu ñëw na léegi nag mu lekk ko xaw a lekk mu lekk ñoom ñaar ñëpp ñi lekk waaw ñoom ñaar ñëpp ñi lekk yàlla daal di soppi seen xaal ñu wàcc carrément ci maqaama xaqatu muhammadiya moom la waa ji di woy nii mu ni min qabliya sa njëkk tibta teeyoon nga fii silaale ci ker bu fii mustawdiyan si mustawdiyan hay si sofal waraqu fañ leen di làngalee xob ya mooy biñ jëlee xob yi di ko biñ xamee ne instant yi kiiraay yi nga xam ne xam nga tey dof su gisee ne moom mii si sën bi la fanaan xelam mi ñëw maam fekk yaa ngi toog si kër sën bi ñu jóoral la ceeb boo xam ne ñu ngi ko sotti si sën bi maanaam far yàlla delloo la sa xel gis nga ni ngay mel noonu foo mën a jaar li nga sexoon li nga jotoon a sex sax da nga ko yël bi da nga fitt sa yër yi da nga wax ne man kon si lu ma ne nii aadama ne bi mu lekkee garab gi actuellement xaalu baqaaw bi dana yërëj feeñ si moom mu gis ne moom tooñ na borom bi gis ne moom wàcce na carrément si àqatu Muhammad mu ni ko jamono jooj nag mu ni yaa ngi maanaam aadama yàlla kii yonent bi mu ngi ci ndiggal aadama jamono jooj buy loolu di am si mustawdiyan mu ngi si ndiggal aadama su ma habatal bilaad laa basurun anta wala mutqutun wala xalaqun mu ni su ma habata topp mu wàcc al balaad réew yi su ma habata gi ñëw na ci alquran si bàqara mu ngi nii qaala ihbitoo baadakum li baadin aduwun waaw lëkkum fil ardi mustaqarun wa mataawun illa ayn mu ni wàcc leen ci suuf yàlla na leen génn leen wàcc leen ci suuf su ngeen demee ab diir ngeen fay sax da ngeen am noonante sax seen biir waaye ab diir ngeen fay sax ba jamono ji nga xam ne soxla naa leen ma jël leen mu ni jamono jooju nag yenente bi daa wàccaale yi duur na aadama da ko fa ba de yenente bi daa wàccaale ànd ak ñoom nekk ci xaqat ndigg yenente bi sallallahu alayhi ndigg aadama waaye da doon wëndeelu rek waaye loolu leer la nag mu ni ko moo tax mu ni ko wa anta wala mutqatun wala xalaqun duula suuku yàpp te duula deret kon yaa ngi yoon si ndigg aadama waaye duula yàpp duula deret kon lu mu doon leer
leer googu si la aadama doon gisee si la aadama woon jotee wax yu loolu moo tax ñoom ñëpp ku yonent bi génn ci yow rek sa yonentu jeex mu ni mutaharan ñi laabal la mutaharan tarkabu safina waqat aljama nasaran wa alu xaraqu aadama lim am noonu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee njëggal gi nga xam ne yàlla jéggal na ko ginnaaw bi mu tooñee bii nag bi si topp nii nag yonent yàlla Ibrahima moo ko moom mu ni mutaharan tarkabu safina waqat aljama nasara wa alu xaraqu yonent yàlla Nuuhu laay wax bii yonent yàlla Nuuhu moom mi nga xam ne moom lañ tudde abul basar saani maanaam bàyyi mbindeefu ñaareel mooy yonent yàlla Nuuhu yonent yàlla Nuuhu gannaaw bi nga xamee ne aw xeetam dañoo topp mooy yàlla mu leen di xoo junni at ak juróom fukk maanaam lim yor ci mbooloo matut fukki nit rek lu teg mu xam ne ñii mënut leen di dolli ngëm te it mënutuñu jur lu baax mu ñaan leen yàlla waaw rabbi laa tasar ala ardi minal kaafiriina dayaaran fii daal yàlla ñii bu fi kenn des duñ jur lu baax dootuñ jur te amatu baaxuñ dootuñ jur lu baax yàlla na ko ñaan gi nangu naa ko waaye si sarta nga tëgg gaal maanaam si gaal gi si la ñi nga xam ne ñoom nga jot a gëm ndax ñooñu ñooy juri ñeneen ñooñ ñun gannaaw boobu si lañ judd ndaxte ñoom ña njëkkoon a nekk ci àdduna jamono jooj ñëpp jeex nañ ndax tufaan bi moo leen faat léegi nag aadama Nuuhu ñam jotoon na dugal ci gaal gi ñoo fi nekk ba léegi kon nga xam ne kon tufaan moom bu amutoon àdduna bi kenn du fi xaj léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ci ndigal Nuuhu mu ni loolu moo tax gaal gi labut mooy mu taaran tërëkk bu safina bu ñu waxee safina mooy gaal waaw mu ni moo tax lab ga amut waaye konoon dañuy lab ndax tuufaan moom baawut fa dara waaw am na mbindeefu yàlla mu ñëw xewej mbindeefu yàlla mu yéeme la moom itam dafa liggéey yonent yàlla Nuuhu ci gaal gi benn bant boo xam ne yonent yàlla noonu xattu nootoon ko moom moo ko jël tegal ko xewej moomu su soxlaan dara daan def nii rek maanaam dafa gudd goo xam ne daan def si géej gi nii rek tàngal ko si jant yi mu ñor mu lekk ko xewej moomu yàlla musal na ko ngir bant bu nga xam ne jël na ko noonu moom moom mucc ta nekkutoon ci gaal gi mooy yonent yàlla Nuuhu wa radata naaru xalili muktataman te juulu fiha wala sa taxtariqu muy delloo nga safara aadama yonent yàlla Ibrahima wa muy yondeelu sa biir safara sa te lakkut muy loolu lan moo ko waraloon muy leera yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ci ndiggal yonent yàlla Ibrahima nga xam ne dafa tuumaan ay baayam ne leen da ngeen di jaamu xërëm yoo xam ne mënu leen di jëriñ mënu leen di lor ñoom ñi dem mees mu ñëw dugg ci néeg bi daane xërëm bu mag mu wékkal ko sémmiñ bi bañ ñëwee ñu ne ko ku def ñi suñu yàlla yi Ibrahima na laaj leen yàlla ji mag ji ñu ne ko ñun suñu yàlla yi duñ wax mu ne ko nu ngeen toppee loo xam ne mënu leen di lor mënu leen di jëriñ ñi mere ko nag daal di ko defal événement wu boo xam ne dañuy kii Namrus dañuy taal safara fas yéene sànni ko ci moo indi yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima safara woowu li tax bañ koy sànnee lakkut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon ci ndiggam li ndax tasarufaat boobu gannaaw yonent bi juddoo ci saayir romb na Ammaar ñu koy lakk safara mu ni yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ammaar tasarufaat boobu feeñaat safara wi di sedd si Ammaar sedd ak jàmm te loolu moom la mayoon yonent yàlla Ibrahima ba mu nekkee sa safara wa Jibril ñëw ne ko ndax da nga sàkku ndimbal si ñun mu ne ko yéen di soxlawuma si yéen dara mu ne ko ndax da nga sàkku sa borom ndimbal mu ni gannaaw yàlla xam na ni ma nekkee rek kon baax na yonent yàlla Ibrahima bi mu fa génnee wax na ne fan yam nekkoon si safara sa fan yooyu amatul fan yoo ko dàq gannaaw aduna gannaaw bi mu fa génnee fan yooyu moo ko gënal fan yu dund si aduna yëpp ndax fan yee loo xam ne maam mbooleem garab ga fa nekkoon rek meññal la soppeeko woon monsieur dund ndax sedd ak jàmm la amee woon kon ñi dañ ko yemale fii rek ba beneen yoon ndax lii ñeenti bayit la moom lañ fi wax bu subaa incha allah su ñëwee rek ñi daal di
guddal ndax guddi na para wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin